nan ngeen di dund ak événement bi ak client yi nga xamne ñoy ñew ci walu location fi ñu amé tamit fiñ ci dimbali ñu jël ndax ñu yépp ay ñëw soy la jël fa juy soy ñu jappalé dal lañuy wone pour développement bi ñaata ngeen di fay location 15000 sa gré courant bokku ñu nan ngeen di dundé coupure courant gi ci événement bu yexé fi jërëjëf.